Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain. bokki noo ngi nuyoo ko ziyaar bu baax tey ñëw ak yéen ci xadiisu fukkeel ak juróom-ñaar. عن أبي حمزة أنس بن مالك الأنصاري خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لله يلا أفرح موغن بك بتوبة عبده توب جامن من أحدكم تكن جين سقط رطن على بعيره تجلي ممغ وقد أضله تريرل دكو في أرض فلات تشوفس الله muttafaqun alayhi wa fi riwaayatin li muslim lallaahu yàlla ashaddu moo gën a tar faraxan ci mbégte bi tawbati xabdihi ci tuubu jaamam ba xiina ya tuubu waxtu muy tuub ilay jëm ci moom min ahadikum ci kenn ci yéen kaana nekkoon na xalaa raxilati ci raxlaam ga bi ardi falaatin ci suufus àll fan falatat te rëcc minhu ci moom wa alayha te nekkoon na ci kawam taamuhu aw ñamam wa sharaabuhu ak naanam nga fa ayisa te mu naagu min haa ci moom fa ataa te mu dikkal shajaratan ak garab fa tajaa te mu tëdd fi zilliha ci keram ga waxad ayisa te naagu na min raaxilati ci raxlaam ga fa baynama huwa ba nga xamee ne moom kadalika naka noonee id huwa amul may moom biha ci naaga ga qaa'imatan mu aji taxaw xindaw fa moom fa axada te mu jàpp bi xitaamiha ci ak nosam suma qaala topp mu wax min shiddatil farax ngir tarug mbégte allahumma yow buur bi anta yow xabdi sama jaam nga waa nante man kat rabbuka maay sa borom axta juum na min shiddatil farax ngir tarug mbégte. xadis bi muslim ak buxaari ñëpp daje nañ ci ñoo bokk indi ko waaye nañu indee baat yi daa wuute. ka ñuy dàkkantele abu hamza mu tudd anas ibnu malik al ansari moom saxaabu bu siiw la daa bokkoon ci ñi daa liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ne sax moom la njëkk a dàkkantele xaadimu rasulillah. fekk nag moom anas ba mu ñëwee madina waaw ba yonent bi ñëwee madina yaay anas da koo indi ba ci yonent bi ne ko kii de sama doom la anas dama bëgg mu lay liggéeyal. yonent bi nangul ko loolu anas mi mujj bokk ci ñuy liggéeyal yonent bi. anas nag moo nettali ne ku baax ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne kenn ci yéen de bu tuubee dellu ci yàlla boromam da ciy bëgg lool. daa cee indi misaal mu leer misaal mu yéeme fekk nag suñu borom bëgg gi mu ciy bëgg du bëgg ne bu jaam bi tuubee day am lu muy aajoo ci moom mbaa mu am lu mu koy dolli ba dara. bëggu ku baax rek la ku bari yërmande ku yërëm ay jaamam. mu ne kon kenn ci yéen daal bu nekkee ci ak njumte ak i bàkkaar bay tuub bëgg a dellu ci yàlla da ciy bëgg ba mooy raw sax koo xam ne daa demoon ci ab àll bu sori àll boo xam ne kenn nekku fa amul lu mu fa dunde amul lu mu fa naane xanaa kay la mu waroon a dunde war koo lekk wala na war caa naan ma nga woon ca gileem gu mu yoroon. bu ma dee ba ci àll ba nag gileem ga daal koy rëcc daw xamatul fu mu dem mu wër a wër ba sonn gisu ko amul kenn ku ko dimbali foofu gisul kenn nga xam ne moom dem na ba jàpp ne moom mënut a dundati daa dem ba ci ak garab mu tëdd fa di xaar faatu. ba mu tëddee noonu rek faat gileem gi ñëw ba agsi ci moom mu daal jàpp na su ki xam kooku moom day bëgg lool. mbég mu ëpp mi daa tax sax mu ne daa bëggoon wax ne suñu borom yow day yaay saa borom man may sab jaam nga defal ma lu rëy lii daal di juum ba wax ne suñu borom man day maay sa borom ngay sama jaam waaye loolu njuum di ko waral. yonent bi nag kii li muy bëgg nag suñu borom kenn ci yéen bu tuubee dellu ci yàlla moo koy gën a bëgg ca tuub ga. fekk nag ni ma ko waxee léegi mbir ma
mbégum ku baax la ku bari yërmande waaye du mbégum koo xam ne day aajoo dara ci ay jaamam ba tugg da koy dolli dara. da nga dégg ci xadis bi ne nit ki lu mu wax te njuumtee ko waral te tey ko ak donte baatu kéefar la du tax ñu jàppe ko ndax kii dégg li mu wax ne sunu borom yaay sama jaam maay sa borom te bëggoon wax rek ne maay sa jaam ngay sama borom waaye njuumte gaa waral moo tax duñ ko ci jàppe dara. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.